السلام عليكم بوكي سن بوكو سن سورغا سن خريط مالي جوب ما نيوات تاي سي سونو اي ايميشن سونو ياكار اك سونو سانتر ياكار جو صح سي ليغا خامن ني موي خات وي نيو ديبي ويرو بلينجيل مانام نيو فاس يين سي سي دو اك يين لينجيلو انسا الماسي بي لي يالا واخ سي موم جالك سي اي يونت لاتا مودون نييو اي جوني جوني ات لي يالا واخ سي موم سي بي انسا نيكي سو كاو سوف جامونو جوجو li nga xamanteni mom la yonent yalla yahay mi nekkon ci jamono insa wax ci mom li nit ñi nekkon ak mom ci jamono joju cede ci mom lepp kon ñu fasiyene ko faram faacce seddo ko ak yeen bes bu nekk ak ab saar wuñ leen di jukkil bu saar yu gudde tamit leg leg ñu xaj ko ñaari xaj ci indi leen ci tuti ay leral te li ci def ñu bayyi leen yeen ci seen bop ngeen indi seen ay laaj ci suñu whatsapp ci seen ay commentaire bu leen nexe way am ngeen ci numéro tan ngeen ñu bind yon nañu ay vocal ci seen ay laaj ci whatsapp te nañu indil ay tontu yu depo ak li xamne mom la cadre yalla wax jall ko ci lingil ci tawret ci zabor ci injil ak ci bindu yenen yonent yeb kon tay dinañu dem ci sar ñaar sar jurom ñent sar jurom ñent waaw tambali ci ay ben te gisat ki nga xamanteni moy keman gi insa def ndax ci dafa amone ab gumba bo xamne daf ko juddualé won té insa wérulon ko fajj ko muy gis té mu am ciow lu mu juron ndax té amna ab parti ci li nga xamne mo doon deug deug ci yoon lo xamne ni xeyna permettul won nit di liggéey besu nopol ak yene mel waye dinañu gis lolu yépp té gis li nga xamne mom mo ci xew kon muni amone na fu Yesu jaaron gis fa ab waju juddualé gumba talibé ya laaj ko ne ko kilifa gi lutax waji judd walé gumba ndax bakkar ako waral wala bu wajuram yesu ne len ajiwul ci bakkar bu wajuram wayé lolu dafa am ngir jëfi yalla feñ simo beccek lañu wara matal jëfi ki ma yoni gudi dina ñëwi bo xamné kenn du ci mëna liggéey sibi may wa nek adina may leru adina si yesu wax lolou ba nopi dafa dal di tifli jaxase lorwa ak ban tay ko ci beuti gumba ga neko demal sel mu ci si beutu silowe silowe mi ngi tekki yoni nañu ko gumba ga dal di dem sel mu ji delu si di gis dekkando yi ak ñi ko xam xamone bu jekk si yalwan nan xana lu ki mo daan tok di yalwan ñi nan mom la de ñe nan du mom dañu ñiro rek mu daal de len man la sax ñu ne ko lu ubi sey beut mu ne len ku ñuy wax yesu mo toyal ban tay ko ci samay beut nema demal sel muji ci beutu silowe ma dem nak sel muji dal di gis ñu ne ko ana waji mu ne len xawmu fu mu nek nonu ñu dal di indil pharisien ye nit ka gumba won nek re yesu bes bu mu toyele ban ubi beuti gumba ga be sub nof lay la won lolo tax pharisien di lajat waje fi mu jaar ba gis legi mune len dafa tay ban ci samay beut ma sel muji ba fi ma nek ma ngi gis sinonu am sa pharisien ya ñu nan ki def li mënu lo joggé ci yalla ndax topul ndigalu bi sub no fly bi ñeneen ñe it di wax ne nan la borom bakkar mëna wone yi firnde nonu ñu dal di fewalo ci seen biir pharisien lajat ko gumba won neko yow lo wax si mom yow dara ubil seybet mune len yonent la yawriya
mënu ñoo woon a nangu ne nit ka def dafa gumba woon tey gis léegi. Ñu daal di wóolu ji ay waajuram laaj leen ne ndax kii mooy seen doom, ji ngeen ne daa gumba judduwaale kon fu mu jaar bay gis léegi. Waajure ne ko xam nañu ne daal suñu doom la te dafa judduwaale gumba, waaye ni mu def léegi bay gis xamuñu ko te xamuñu it ki ko ubbil ay bëtam. Laaj leen ko, magum jëmm la te mën na tontul boppam. Ragal yewut ya nag moo taxoon waajuru nit ka waxee noonu, ndaxte yewut ya dañoo manqué woon ne képp ku seede ne Yeesu mooy almasi bi dañ la dàq sa jàngoom. Pharisien ya dellu woowaat ko gumba woon ne ko waxal sa digganteeg yàlla. Xam nañu ne waa jojo borom bàkkaar la, mu ne xaw ma ndax borom bàkkaar la am déet. Li ma xam daal mooy gumba woon naa te léegi maa ngi gis. Ñu laaj ko ne lu mu la def, nu mu la ubbilee say bët? Mu ne leen wax naa leen ko ba noppi waaye déglu leen ma. Lu ngeen bëgg si ma di ko waxaat xanaa da ngeen bëgg nekk yéen itamit ay taalibeen. Si kaw loolu ñu daal di koy saaga ne ko yow yaay taalibeen, ñun taalibey Muusa lañu. Xam nañu ne yàlla wax na ak Muusa waaye ki xamuñu sax fu mu jóge. Waaje ne leen loolu de doy na waar, xamu leen fu mu jóge te ubbi na samay bët. Xam nañu ne yàlla du déglu borom bàkkaar waaye nag dina déglu ki koy ragal te def coobareem. Si àddina di àddina sosoo ba tey mos ñoo dégg nit ko ubbi bëti gumba judduwaale. Kon nit kookee nag bu jógewul woon sa yàlla du mën a def dara. Ñu ne ko yow si biir bàkkaar nga juddoo ba noppi bëgguñoo jàngal, noonu ñu dàq ko sa jàngu ba. Yeesu daal di yëg ne dàq nañu nit ka. Bi mu dajeeg moom mu ne ko ndax gëm nga doomu nit ki? Waaje ne ko wax ma mooy kan sang bi ba ma mën koo gëm. Yeesu ne ko gis nga ko ba noppi te mooy kii wax ak yow. Waaje ne ko borom bi gëm naa la. Noonu mu jaamu Yeesu, waaye Yeesu ne ko atte ma taxaw ñëw àddina. Yeesu ne ko atte ma taxa ñëw àddina ngir ñu gumba ñi gis ñi gis gumba. Bi pharisien ya nekkoon ak moom déggee loolu ñu ne ko xanaa kon ñun dañoo gumba? Yeesu ne leen su ngeen gumba woon du ngeen am bàkkaar, waaye fi ak yéen a ngi naan ñu ngi gis di bàkkaar ngeen di dëkk. Mbokk yi muy kéemaan bu insa def ngir firndeel ki mu doon. Firndeel ni moom mooy doomu nit ki. Doomu nit ki day nekk baat bi nga dañ ko daan jëfandikoo ngir wax si almasi bi. Ñaari baat la, dañuy wax almasi bi wala ñu wax doomu nit ki. Te moo tax bi Yeesu ne kii nga xamante ni dafa gumb woon ba wér ndax gëm nga doomu nit ki? Waaje ne ko wax ma mooy kan sang bi ba ma mën koo gëm. Comme waa Bani Israil ñun xaar ki ñuy wax doomu nit ki wala almasi bi. Kon mu nekk lu am solo wax rek nante ni lu ñu doon xaar la, lu ñu diine lu diine jàngale woon la, lu yonent yàlla yi waxoon la, lu yàlla waxoon jàllak si yonent yi lu bëre ñu doon xaar almasi boobu nga xamante ni moom mooy insa. Waaye ñu gis lu bëre jàngat yu bëre si biir waxtaan wi nga xamante ni moo am si diggante kilifa diine yi ak ki nga xamante ni dafa amoon dafa gumba woon tey gis léegi. Ñu gis ne ñoom si seen biir kilifa diine yi xamoon nañu dëgg gi ni la ko insa doon waxee, waaye dañ koo bañoon, dañoo bañoon génn dëgg gi. Te xamoon nañu bu wóor ni ku yàlla nekkul ak yow mënuloo def yenn mbir yi nga xamante ni moom la insa doon def. Xamoon nañu bu wóor si seen biir kanante ni
mom modon almasi bi waye sa lañu nekkon lañu bëggut ona jog té buñu wéyélé ci biir ba ci biir dinañu gis né yesu dina firndel deug deug né mom moy almasi bi mom moy ndoxum adina si mom moy ndox mi joxe dundu mom moy léru adina si té mom mo ñew ngir balé bakari mom mo ñew itamin ngir jubalé nit ñi ak yalla ndax té deug deug lolo ko taxona ñew ma fatali wat ni bi yalla di diggé ki wara ñew ci adina si bobu dafa fekk ni jafé jafé wala problème wala ñak dégg wala takaliko dafa amo ci digënté yalla ak nit ki Moussa kon muy Adam ak Awa ci tolu aljana bañu gënë lan tolu aljana kon ki waron ñew lén rek mo taxon waron ñew ngir jubalé ci wat nit ñi ngir déllu ci wat nit ñi ci yalla jubalé wat lén koku mo doon Insa Almasi bi té gis nañ ko té dinañu wéy diko gis suñu ay jang suñu ay jukki en tout cas ci li nga xamné mo dess ci wéru linjil bi ci sare yisi dess dinañu gis li nga xamné mom la Insa def waye bala bobu li ngeen jotta gis li ngeen jotta deg di len wax ni su fekke ub na sen bop lu bes la ci yeen xeyna ñakul ni mosuloko degge ni xeyna ñakul ni xam nga ni Insa Almasi bi ñu wax Insa waye xamulo deug deug li Insa def ak lu taxaw mu def ko wala mu ci doon bëgg jangale bo ñu yone say laaj dinañ nga indil ay tontu bu sobe yalla suñu borom kon di len jaajeufal len wax yene ngeen jëf ci li ngeen baxo di ñu top ci suñu ay émission suñu yaakar ci Facebook ci YouTube ci TikTok ci Instagram fep ñu ngi len di jaajeufal di len wax ni bëgg nañu ni ngeen bëggee su ñun yalla na yalla bëgg su yeen té paré nañu taxaw nañu tam itamin ngir tontu seen ay laaj di len jox dig dajé lu yagul dara ci benen émission suñu yaakar ci wéru injil ne len yalla barkel sam len te defal len jam jeureugene jeuf.